Alpha yow de yaa tax sax nag ma téléchargé TikTok parce que maa ngi la doon suivre YouTube fu ñuy naan kàddu diine suma juumul kàddu diine ji ci canal boobu laa abonné yàgg na nag yàgg naa la faa gis wax dëgg neex yàlla yow tonton Ismaïla Younous mi ak soxna Mahadi ngeen di wax dëgg nag ci laan yi ñii seen waxtaan yi ñuy def nga xam ne am na solo loolu faaw ma teewee ko dama bëgg di ko teewee di ko suivre en live ci laa téléchargé TikTok ci laa leen wër seen chaîne canal yëpp ba live bi ma njëkk a participer sax live bu Freedom bii la waaw mais macha allah yaa ngi dimbali nit ñi affaire daaw gii ngay def wallahi azim mi ngi dimbali ñu bëri ñu bëri ñu ngi tekkeeku yaa ngi tekki ñu bëri ñoo xamante ne dañoo jël seen xel yi di ko utiliser jël seen xel yi tëj maanaam te féetale ko seen côté lu dul seen i business yaa ngi dimbali ñu bëri yaa ngi dindi ñu bëri wallahi azim macha allah di la ñaanal yàlla rek leen muy yàlla leen yàlla sàmm parce que li ngeen def nii nekk na loo xamante ni macha allah ñu bëri dañ leen ci jéem a fexeel damay romb ay live yu bëri ñuy taf seen i photo di leen saaga ak di leen wax lu bon soo waxee ñu ne yéen da ngeen di saaga mag ñi man li ma gis lépp yàlla rek moo tax may wax li ma gis lépp dama gis yéen seen live yi da ngeen indi li sëriñ bi wax ngeen radd ko ci yar ak teggin musu leen fi saaga kenn man musuma gis ngeen saaga kenn te lépp ci yar ak teggin ngeen koy teg waaw loolu nag ñu ngi leen ci gërëm di leen ci sant man de man yéen a ma dimbali moom wax dëgg neex yàlla ba ma xam dëgg Sénégal pas-pas bu nekk lu muy woote yéen a ma dimbali ma xam ko man xaw ma ko woon daanu ma suivre benn tarixa mais teeyoon naa quoi dama taxaw xamatuma woon fa lay jaar mais daan naa julli damay julli di jàpp di woor lépp mais xaw ma woon mais après ba ma la commencé suivre yow di la topp saa yi may def noté damay branché samay cuffie bluetooth ci laa lay suivre di la déglu ci laa ne non kii moom wax dëgg neex yàlla képp kuy déglu ay jàngaleem yàlla dina la suturaal te dina la dimbali ba tax na di leen ñaanal yàlla leen yàlla taxaw yàlla leen yàlla aar yàlla leen yàlla sàmm waaw kontaan naa tey sama xol dafa sedd ci li ma dajeeg yow ci live bi wallahi azim yàlla barakallahu fiik. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Hayyaaka rabbi. ngeen partagé vidéo bi bu baax ngeen tapoté ko ñu leeral dëggu yàlla bi.